leen enquête yéene kaay nii ña doon doxal te tey ñu ne leen mukk na dakk ci circulation bi moo di ASP yi su dee waa police de retiré nañu leen ci circulation bi waa gendarmerie ba tey ñu ngay ànd ak ñoom dafa mel ni gaañi ko léeroo am na de na leer bokk lii war a leer taskan wi xam nga mooy défi bi nga xam ne moo ngi jàkkaarloo président Diomaye Sud Quotidien ni plan Diomaye Casamance bëgg président Diomaye Diakhar Faye moo di suqali Casamance défi la de baneen défi si les échos mooy góor ñi di takk soxna dama ne mu ngay yéex de dama ne ani lan moo tax mu yéex takkum soxna gi ci réew mi ani lan moo tax mu yéex yéene kaay bi defub xayma nee na diggante Dakar Thiès Ziguinchor góor ñi dañuy yéex a takk soxna jaaxaan bee bari dañuy yéex a takk soxna laa la wax ani lu ko waral takk lan dëkkee dem marché njaay moo romb mu ne ma ñam ñu jox la nga ñam boo paree kay xanaa rek naan ndox ti dem tëddi looy takke doyee waaye li ñu seetlu moo di Linguère góor ñi dañoo teelaam jom laa la wax ku la sa gën a ndaw boo ko laajee mu ne am na soxna jom joojee moo nekk ci góori Kumpentum saara yaa ba sa Vélingara foofee góor ñi dañoo am jom teel a takk soxna génn si caaxaan gi ministre Maïmouna Dièye nee na caaxaan baaxul yootul l'évidence yéene kaay nee na kii Fatou Diary Sow xale bu jigéen boobee toll ci fukkat ak ñaar dama ne na yet bi dal ci kawam caaxaan baaxul rawatina ngay caaxaan ci tu tànk suux su aani El Hadji Modou Fall lay wuyoo mujj naa nangu ni moo faat xale bu jigéen ba kay waaye nee na defee ko ci ak sagoom de déedéet dafa jëloon drogue sineebar crack te coow li lu muy bari lépp mi ngi xewee ca néeg ba après la jël xale ba dugal sa salle de bain ba ngir changer ay yéreem ndax xale ba melokaan ga mu nekkee woon waaye nee na sàkku ko de nee na sàkku ko waaye lépp dina leer ci autopsie bi nga xam ne ñu ngi koy xaar tey jii l'observateur ni kon El Hadji Modou Fall mi boo leen bëggee dégg dëgg wala loon ci xamul dafa divorcé woon de maintenant léegi ñaari ay bés 15 jours laa la wax ca yàlla loo xamul doo ko nam waaye loo xës ba xam te dafa tegoon ay pexe jour boobee ngir doom ja bana fanaan sa néeg ba xanaa kon plan la lu mu ci manti doon ministre Maïmouna Dièye nee na yet wi dal bi moom yaa tey na yet wi dal ndax caaxaan baaxul kon mu ngoog di tëj say ka jagi jëf